yenn saa yi dañuy bëgg yàlla woyoful ñu dara fekk woyoful kon bu ma la ko bëgg a wone mu niroo ak nu mu mel dëgg-dëgg kon faaw ma joxe ay illustration te mooy wane dëgg bu xamante ne day ëpp xel. bu ñu gisee gars yi di wax ci lu mel ni trinité wala ni mel dafa nekk luy ëpp xel te yenn saa yi baax nañu am ci ay royokaay lii mooy ci benn bu ñu dee bind ci kayit lépp lu ñu bind ci deuxième dimension ni koy bind ndaxte guddaay ak yaatuwaay li ñu koy jox waaw waaye nag mën nañu bind loo xamante ne dafa niiroo ak lu nekk ci troisième dimension fu ñu am guddaay ak yaatuwaay ak xootaay ñun ñu dëkk ci dimension boobu maanaam troisième dimension dañu gis lu mel ni carton wala lu mel noonu léegi nag kuy mën dessin mën na dessiner lu mel ni carton te du carré kese waaye lu nekk ci kayit aw takkandeero luy nekk ci troisième dimension la naka noonu ñun ñuy dund ci troisième dimension mën nañu gis takkandeeru quatrième dimension te loolu moo di lu ñu tudd tesseract naka noonu kuy dund ci troisième dimension xëy na du mën a gis ci quatrième dimension waaye ba tey nañu mën a gis takkandeeram naka noonu bu yàlla wax bu mel ni te ma xaw a kéemaane te loolu nag lu mën a nekk la ndaxte yàlla mi ngi wax loo xamante ni c'est hors de notre dimension de pensée te jàpp si doful xanaa bu yàlla xam lu ëpp luy nit di xam kon dafa war a mën a wax loo xamante ni day ëpp xel bu dee xelam nit am na fu mu yem lu mu attan ak lu mu attanul kon yàlla mi xelam amul lu muy attanul lu ko jaaxal kon mën nañu wax loo xamante ne dinañu jaaxal te loolu yàlla na ko def waruñu xalaat ne yàlla dafa war a wax loo xamante ni day yem ci troisième wala deuxième dimension wala liy royokaay yooyu di mel ci ñun yàlla ay waxam dañu koy xam ci li ñu man jërë ngeen jëf ci déglu bi te na nga ñu yàlla may jàmm suñu diggante